Assalamu alaykum wak jëlati mak talibé ak ép kuy safo berne ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indil ben tuto bu gaawa comme dañuy tok ci biir kër gi donc dañuy xawa défaral xalé yeen affaire yi nga xamni togaay kër gi dina leen neex tuti donc tay ji nak dañuy ñëw indi défar li ñuy wax cupcake lañuy défar donc ku nekk rek yow ya xol dina neex bi dina défar ñaari variété bo xamni à base de vanille ak bo xamni da fay am aussi chocolat donc loolu lañ leen di indi li nak mo ci dem dinañ soxla farine comme nu ngeen ko xamé rek man fima nek ni dama am mélange farine ak sucre ku nek yo ya xol sucre bi ngay utiliser ak aussi farine bi ngay utiliser ki nga xamné day utiliser farine de coco day doubler nen bi bu baaxa baax mais tay ji mi ngi ni dañuy daldi jël farine normal la jël donc ma daldi koy mélanger ak sucre donc ma ngi yoré 3 coupes farine ak 2 coupes sucre donc ku nek yo ya xol man mesure américaine bi ni la yoré 3 coupes farine bi ni 2 coupes sucre bi normalement 3 la wara nek mais man buguma musaf lolu sucre donc ñi nga xamni dañ ko soxla en gramme dinañ len ko jox parce que dama def yépp ba paré faté ko mesurer en gramme donc mi ngi non mais je pense que c'est environ quelque chose comme c'est farine quelque chose comme ay 500 grammes djum 450 djum 500 grammes dal légui mom mo nek ni dinañ soxla 3 nen dinañ soxla aussi ben kiou beurre sticku beurre muy batonew beurre bi ni ku nga xamanteni amul beurre mën na jël ki diw bo am ba mu dess huile d'olive extra virgin bam dess bobu quoi mais bu fekke diw la da ngay jël genn wal cop diw donc comme ni verre bi ñi nané genn walam donc dinañ soxla ben cop mew dina soxla pour sama bu chocolat bi dama ci def cacao mu ngi ni bu amul sucre bi la ci def dina soxla aussi touti kumu neex nga def yaourt nature man tay sow la jël touti rek dama jël ñaari kuddu yu mak sow mom lay def ni juste pour mu jox richesse gâteau bi dina jël pincé de sel ak aussi suñu ay soit eau de fleur d'oranger wala essence vanille donc sans plus tarder duñu def rek loolu dal di djublu ci yef yi and ak yeen ci wañ bi bismillah voilà gis nga beurre bi lay jël ni dal di koy def mom lay ñëk duggal mélanger ko ak ki bi bismillah mélanger ko ak beurre bi nak dañ koy baye mu noy mais bu mu noy ba sey carrément gis nga nimako baye ni toujours dina jël forme donc nekul noy ba nga xamni danaka day nin ba nga néma li lan la di briller gis nga ma jël touti sama ki pincé de sel ma def ci dal di jël aussi suñu yaourt nature bi def ci ki nga xamni defagul man sucre bi may utiliser motax ma ñëmé ko jaxassé ci biir farine bi mais ki nga xamni sucre bi mu am bi dafa xawa dijji sucre bu mokk bi dafa xawa dijji mom ak beurre bi lay defando mixé ko ba sucre bi mokk bu baaxa baax après mu doora def yenen ingrédients quoi donc fi dang ci doon jaxassé beurre ak sucre bi d'abord nga batiko ba mu sey nga door ci def ce ki bi yaourt bi donc man beurre la def sel ak yaourt bi légui ñu dal di ñew batiko ndank bismillah voilà gis nga damay fomp rebord yi ni rek pour mëna fexé beurre bi yépp mëna sey bu baaxa baax gis nga instant bi da ngay melni comme dafa def comme xawma niñ koy waxé sow bu am crème non lay mel mais dina ñew bismillah voilà gis ngeen fim nek ni dañuy dem ba ci souf rek pour nga xamanteni farine bi yépp dina sey inshallah nga xamni yépp dina toy bu baax la bëgg wax sax voilà
gis nga ñu batiko touti rek après dal di def suñu ki suñu ay ingrédients suñu ki saf safal yi voilà légui ñu def suñu essence vanille touti rek bismillah dal di def aussi touti eau de fleur d'oranger ku mu neex nga def muscade mais man dama koy bay non bëgguma mu nekk mu saf beñe dama bëgg mu saf cake voilà gis nga suñu pat paré na légui liñuy def moy dañuy dindi yef yi rek inshallah ok xol fu ma djublo voilà donc damay ñëk def du vanille bi après suma paré jaxassé cacao bi comme ça duma jaxassé benen récipient voilà gis ngeen dama jël cupcake yi ma def ci ki ni papier yi nga xamné mom lañuy béké suma néxone mën na ko def fi mais comme dama ko soxla pour décoration motax ma def ko ci kuko amul limuy def moy day jël muffin fi muy béké muffinam mu dal di ci spray non stick spray wala mu jël ki beurre diw ko ci après jël farine saupoudrer ko bu paré mu feug ko dal di dindi excédent farine bi bu ko défé mu mëna def pâte bi nga xamné su paré dina ko mëna dindi li gëna ñak intéressant moy nga bék ba paré mëno ko dindi muy collé fu nek loolu lañuy daw donc damay dal di ñëw def cupcake yi duñ ko fessal nak dañ koy def 3 quarts donc limay dimbali moy gis nga kiwu ice cream yi nga xamné mom ngay jëlé crème glace mom lay jël rek bu yemam donc mom lay jël rek utiliser ko comme mu nekkal ma sama guide voilà gis nga bo paré dang koy jël tekko ni dor ko pour mu guenné bép bulle d'air bu ci nek rek comme ça nga xamantene dina mëna togg bu baax dina mëna légui dañ koy dem duggal ci four bi mang ko don préchauffer à 325 degrés parce que man sama four dafa gawa tang lolu sax donc ñu koy duggal ci four bi à 325 degrés Fahrenheit muy environ 160 degrés Celsius donc lolu lañ koy laquer donc ñu duggal ko fofu pour quelque chose comme ay 15 à 20 minutes ça dépend rek ci sa four après ñu gennat ak mom en attendant muy lak nak dañuy dal di ñew djublu ci bi nga xamanteni mom moy am chocolat bi inshallah gis nga cacao bi lay jël ni rek bi nga xamné amul sucre parce que so défé bu am sucre bi dina gëna safat sucre ki nga xamné bu am sucre lay am day wañi quantité sucre bi nga xamné mom lay def ci patam donc ma dal di koy jël té voilà pour faté waxna faté na len wax affaire bi défay pat bi farine bi dañ ci jaxassé baking soda mom moy bicarbonate ak levure chimique aussi dañ ko ci jaxassé donc day nek ak quantité biñu def tay day nek quart kuddu bicarbonate ak genwal kuddu levure chimique donc lolu ñu bayyi ci xel donc mu ngi ni ku nek yo yaay xor rek ni nga bëggee yeuf yi saf chocolat man je pense que pour le moment deux kuddu baxna ba ñu yëngal ko yépp ba xol nu muy démé inshallah dañuy commencé ndank di xol couleur bi solo ñuy dem nak si lañuy xol lal ñaata lañ koy ndax di lañ ci dolli ou pas bismillah gis nga dina ci dolli man touti bismillah ben ñaar total 4 la ci def 4 kuddu voilà ñu ki rebord yi rek def ben dernier ki fouet gis nga li motax ñukoy yëngal gis nga ci souf ñu pat bi di nekké am yo xamné amul dara gis nga motax dañuy wacc ba ci souf pour lépp mëna mélanger wu jeexna donc ni lañuy def rek da di koy ñëw mom tamit sol ko ci benen ki bi cookie sheet bi après bu ko défé ñu daldi ñëw nak préparer def paré légui nak su la néxé nga bayé ko nonu mais man dañ ci def frosting moy crème yi ñuy def ci biir dañ koy def ci ki bi ci yeuf yi donc dina len ko wan mom aussi pour ki nga xamné intéressé nako inshallah ni dal di len ñew rek wan li ñi wax buttercream moy li nga xamné dang koy def ci sa cake mo xam da ngay nek cake bo xamné tek cake yi tégalo yi comme yi ñi def ci anniversaire yi wala mariage yi des fois wala ci sa ay cupcake comme ñun ñu ko nara utiliser inshallah mom lañ len indil tay pour lool nak dañuy def lu classique buttercream nak mom tay defuma comme bu américain bi dé mais bu suisse bi lay def muy swiss meringue buttercream manam bobu da fay xaw melni comme gis nga étape yiñ doon def biñuy défar meringue yi muy macaroni voilà étape yoy ñu jëlone même chose lañuy jël aussi
Donc, vous voyez ce que nous avons besoin, c'est que 4 naines là, mais blanc, qu'est-ce que c'est que nous avons besoin? Jaune. Bi. Dina soxla aussi sucre, selon votre goût, mais man ben kop lay jël comme sucre. Dina soxla un peu de sel, dina soxla essence vanille, dinañ soxla beurre bu baré baré. Donc, je vais jël ben beurre bi ak karu beurre bi. Donc, kar bi muy manam ben stick. Mom lañuy jël, dal di koy def. Beurre bi nak mom moy clé bi parce que dafa wara nek ci température bo xamanteni du noy ba mu upp, mais aussi du waw ba mu upp. Ndax dañ koy dag ay cube, mom dang koy def ci bir ki bi, ci bir merengue bi so paré, ben par ben. Donc, tu prends ton temps pour nga mëna am consistance bi nga bëgg. Donc, sans plus tarder, dañuy dal di ñëw rek. Séparer jaune bi ak blanc bi. Voilà, gis ngeen fi liñu def moy dañoo jël jaune d'œuf bi ak blanc bi séparer ko. Donc comme toujours rek, jaune bi mo nek ni bu len ko sandi bu len def dara xam ngeen liñ koy doyé. Plus tard mën nga ko def pour ay nen ak yoyu. Ma yor fi blanc d'œuf bi. Légui damay jël sucre bi nga xamanteni mom la yoré fi. Dal di koy def yépp ci bir blanc d'œuf bi. Légui yobbu ko ci sama kaw gaz def ko bain marie pour seyil ki bi numu tuddu sucre bi, mais aussi da fay togalé en même temps blanc d'œuf bi ba nga xamanteni par exemple tay ji ki nga xamanteni amna jangoro bo xamné permettre ko muy lek comme ay nen bu ñorul ak lo xamni dafa am lu cru comme lu am nen bu ñorul comme ñi nga xamni par exemple ñu ngi nek ay jigen yu wërul wala ñu am yenen aussi fièvre yo xamanteni permettre len ko dinañ mëna lek ki bi ni frosting bi dal moy beurre bi ñi def ci kaw nonu donc nañ dem ci gaz bi wan len ñu koy lijeenté inshallah voilà dañuy fexé ba nga xamanteni tatu bol bi ya xam bu féké bol en verre nga yoré wala lu mu munti doon nga def ko ba nga xamni du laal ndox bi lol non lañ koy defé mu nek double boiler légui man comme fi la ko nara ki é batiwé fi la nara defé lepp motax ma utiliser li dañ koy tek ni bismillah légui nak dal di commencer diko ki diko fouetté ni duñ ko bayyi nak ben yon da ngay gis ni lañuy def ba affaire yi di séy parce que buy sey da koy tangalale dina dem ba ay 150 degrés mom moy ki wala moy wa 150 degrés Fahrenheit dal presque des fois gis nga soxla wuñu volume ni rien dañuy fouetter rek ñun pour sey après ki bi mo ñuy défaral buñu démé ba jënd ko fi mom mo ñuy défaral affaire ñu lijeentil ñu ñuñ koy fouetter ba am volume biñu soxla gis nga buy sey da ngay gis mu commencer di lâcher mu gëna oyof gis nga biñuy doora commencer dafa dëgëron mais légui mi ngi gëna oyof donc ni lañuy continuer rek ba yegg température biñu soxla après ñëwaat wanaat leen inshallah gis ngeen couleur bi ni mu mel ni légui benen astuce bi nga xamantene bëgg na ko joxe moy so bëggee xol ndax sucre bi sey na ak yoy xam nga man fuma xolé ni xamna ni sey na bu baax légi limay def malgré boko jëlé diko yëkëti ni nga gis consistance bi légui da ngay jël sa loxo nga duggal ci bir boko laalé ni ak rebord yi so dajul ben donj rek mo lay wax ni yëf yi paré na fim nekk ni donc man damay xawa incliner ni pour côté yi nga xamné jotuma ko won laal té mu amone sucre yëpp mo mën ko jot inshallah danaka parena damay fay sama gaz fim nek ni dal di koy yobbu ci ki bi ci robot bi commencer ko fouetter fofu ndank le temps muy am volume ak yoyu may dagalé beurre bi def ko ay cube yu sew inshallah voilà gis nga ñu ngi ci yoon bi donc dañuy continuer parce que fim nek ni very very soft pick la nek manam ki bi dafa yolom torop dañuy continuer ba nga xamné day melni comme naka lañ koy waxé crème chantilly voilà lolou lañu soxla donc dañuy continuer benen peut-être 5 minutes inshallah dina ko def bu ko défé ñu dal di commencer rajouter suñu beurre bi ak aussi essentiel ak yoy légui dañuy commencer def beurre bi gis nga part ben lañuy def bu séyé ci bir ñu def ci voilà gis ngeen def nañu suñu vanille ci bir dañ koy ñëw après mélanger bon ben yeuf bi nga xamanteni bëggon na ko attirer ci seen attention moy so commencer def beurre bi yeuf yi day melni dafa dog
donc di nga ne hé li yakuna affaire yoy mais bul sax inquiété wu continuer rek yow di def beur bi après nga gis mu commencer diko battre ba mu gis nga ba mu mel ni donc même boy battre ak sa loxo aussi même chose la bo commencer def beur bi rek day melni dafa dok yow continuer rek donc ñu dal di yeggalé bu ko défé suñu paré nettoyer mu tomber ak suñu cupcake yi di paré inshallah ñu dal di koy bay ba mu sedd dal di len ñew wan ñun ñu koy dal di défé ci kawam dal inshallah. Voilà, gis ngeen suñu ki bi crème bi paré na bi nga xamné mom lañuy def ci kaw suñu muffin yi inshallah légui liñuy def moy dama koy su la nexé nga bayiko ni mais ma dama ci def couleur pour kumu neex donc dañuy jël couleur bu nga xamanteni c'est en gel bismillah def ko ci ñu dal di koy mélanger ba xol ndax couleur biñu jot bi baxna ou pas li jaune la. Donc ñu doli wat rek ba bañu am obtention couleur bi ki bi ñu soxla. Voilà, gis ngeen suñu bu jaune bi paré na. Donc dama koy jël rek dugol ko ci bir bismillah. Ku nek rek yow yaay xol ban ki nga ci def, ban tip. Man dama ci def bi nga xamné daf may permettre ma def ay rose ak yoyu. Inshallah. Dañuy dal di tek bi en attendant paré guñu nak parce que buñu paré dañ koy def comme ombre comme deux tons voilà non la koy jema def donc inshallah damay paré suma paré ma dal di koy pousse ci digi bi def couleur bu wex kessé si ki bi si elle yi du moins jël couleur bu wex bi kessé def ko ci digi bi comme ça mu jox ma effet wu ki bobu comme luñu tchoup nonu ombre bi nonu. Voilà la famille liñuy def moy suñu cupcake yi dañ koy dal di jël rek dal di koy commencer assembler donc fim nek ni limay def moy dama jël bo len xolé ni styrofoam la comme genre ki li ni xalé yi ñokoy foyer généralement dafa man forme ronde la ko yoré parce que forme bima bëgg suñu cupcake yi jël motax mais kuko amul mën nga def lula mën ti neex bu fekke cop yi nga xamne dañ koy nané AGT yi la mën nga ko jël collé len ba mu nek sous forme de forme bi nga xamanteni mom lañ ko bëgga def dama ko bëgga def comme fleur dal mën nga xamanteni day nek centerpiece bo tégué du jar ngay jindi fleur wala len mom ngay jël rek dal di tek donc dañuy dal di ñew commencer jubal ci directement. Li ngeen gis nak ay cure-dent la mom la koy jëlé mom momoy dimbali pour yef yi dal di tok donc dama koy tek comme su fekkone ni par exemple dama yoré fleur donc gis nga cure-dent bi damay jël buma nexé ma tégué ko ci souf né su la nexé nga def ben wala ñaar mais beaucoup pour beaucoup plus de sécurité man je préfère def ñaar su ko défé ma dal ci pousse cupcake bi bismillah. Gis nga ni moko poussé ni mu daldi makoy téel et je refais la même chose tamit donc damay alterner suma défé fi ni lañ koy défé harama won len comme ça ngén am une idée dama koy tek ni au préalable ngén di gis donc man sam bop dina ma dimbali walé mo mëna xam ñaata la soxla donc mu ngi nonu gis nga bi lañ jëkkon défar damay jël bi daldi jamni ci bir bokh ko ba mu yegg ba ci bir voilà légui nak dañuy commencer def suñu frosting bi dañuy commencer ci digg bi lay commencer wër démalé ci ba ci rebord yi bismillah. Wa kon nak bokku julit yi bokku talibé yi sen cupcake mi ngi nekkone ni nak ñu def ko sous forme de rose la dal di koy def nga xamanteni day nekk centerpiece manam tay ji bo doon defar ce buffet li mën na nekk remplacer fleur yi té nekkalé en même temps dessert bi donc di len wax ni j'espère que di ngeen ko essayer té dina len neex comme ñun num ñu nexé à chaque fois ñu koy def surtout ngeen def ko ak xalé di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xéet tuto di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah. Da min wa kulli